salaamaaleykum mbokki Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen nuyu seen émission waxtaan suñu émission waxtaan nag ñu ngi koy defee saa su ne fii si Nouvelle Vision TV 313 tey nag ñu ñëw ci waxtaanu actualité bi comme ni ñu koy defee ren bi ngeen xoolee ne Sénégal gis ngeen jamono ji li fi réew mi ni mu taxawee surtout nag ci actualité bi ci xew barki démb dama gis kii di jiite Jamra muy topp kii di Mia Guissé man je suis bien pour Mia Guissé xaw ma ko sax mosuma ko gis intéressé wu ma mais xam nga lu ma intéressé li góor gi di topp chaque jour ci ñi nga xamante ne am na ñeneen ñu gën a priorité ay musiciens ak ay Mia Guissé ak ay ñàkk fayda ay wax ay diw daa sol lii wala diw dafa sollee yéen chaque jour ngeen di seetaan télé yi fii ñuy wane ci clip yi wane ñeneen ñoo xamante ne dëkkuñu Sénégal di sol lu leen neex te du ngeen ci kaas te télé yi ñoo koy wane télé Sénégal bu njëkkoon xam nga leen daan wane ay filmu Mouhamed ay filmu kii léegi fecc ak way rek la ñuy wane wul leneen lu am njëriñ yow li nga war a kaas dafa bari mais Mia Guissé tey suba neneen keneen nu mu tuddati ndaw soosu di wax ci TikTok bi ban sens la am ñun gisuñu sens bi Sénégal nag boo fi wax dëgg xam nga lu ñu lay jàppe daa am foo farat daa am koo bokkal ak wala daa am koy xalabuñu kenn mais dañoo bëgg wax ne góor gi Mia Guissé du temps xam nga kuy temps bi ñi fi indi góor jigéen yi ngeen gis leen te waxu leen chaque jour ñaata nit ñoo fi indi ay góor jigéen ñu toog Sénégal di fi défilé gauche droite kaasu leen ci loolu yéen ngeen di kaas ay Mia Guissé te li ma gën a jaaxal ci suñu imaam yeeg suñu ustaas yi bërki démb bi fi góor jigéen yi ñëwee déggoo benn ustaas bu génn ak benn imaam kenn waxu ci affaire nag moom am na lu mu rax xaw ma ragal la xaw ma war a waxoon ñi nga doon waxal da nga doon politique wala da ngaa bëggoon buzz rek déggatuma Jamra déggatuma xaw ma As24 ak ñeneen am na beneen góor goo xamante ne borom mbaxaana bu kii bi Baye Fall bi gisatuma ko sax moom mu wax ci sant mbuub dégguma kenn fii laa fi toogoon dégg benn imaam xaw ma daraame xaw ma muy défendre gars yi ci affaire góor jigéen yeeg yooyu yëpp te déggatuma ko léegi gis nga naa fekkook Sénégal ci yenn kilifa yi dafay bari du fi jeex ñun nag waxuñu kenn tey ci suba maa ngi seetaan benn waay bu nekk fii ci kaw la xaw ma dara taxaw di wax ci diine gi lu doy waar te ba ma ciy wax mat na 3 ans mu taxaw fii ne buñ tegoon yàlla teg Sërix Ibra teg sëñ Touba mu fële yàlla dem ci Sëriñ Touba xoolal jikko yu tooñ yu bon yooyu ak nit ñoo xamante ne tey jii war nañoo wax ak ñooñu wala ñu seeti ñooñu la ñuy wax ci diine ji lijjantiwuñ ñooñu xam nga ñu ñuy lijjanti ay Mia Guissé ñoo xamante ne amuñu benn temps te ñooñu da lay leer ne li ñuy def ay kiliba leen koy yóbbe wala ay dara leen ni man xaw ma ko défendre ma ko pour défendre intéressé wu ma sax mais dama bëgg ñu jël suñu temps ci leneen lu dul lii suñu diine ji moo gën a jaxasoo ci diine yi ñu xam Sénégal gii surtout tey diw naan dañuy tabaski suba kii naan ngoon kii naan gannaaw suba kii naan korité yooyu ngeen war di concentré wu jéem a boole diine ji jéem a boole l'islam gi xool nu mu doone benn ak dëggu gi nekk ci l'islam ñu teg ko mais pas que yii ngeen di concentré wu amul sens chaque jour nga dégg fi politiciens yi xastante fi saaga fi waxante fi ba ciy dugg ci wàllu waajur yi wàllu waaso yi mais doo dégg yéen ngeen wax ci lan ngeen di wax Mia Guissé Wally Seck tey suba ñu ne laay ñaafee wala Yves ñaafee yu ñàkk fayda ful la laa ci gisut man procureur nag war naa tal leneen lu dul ay Mia Guissé yooyu ñu koy woo wala ay lii dañ leen di tardal seen temps yéen li ngeen war a tal dafa bari mooy ñii jël suñu alal ji lekk ko wala ñu triande sénégalais yi xañ ñu ay hôpital xañ ñu ay école xañ ñu lu bari ñooñu ngeen war a concentré wu jël seen temps ci ñooñu pas que ay dem ci Mia Guissé ak ay kii ñu leen di woolu ngeen di woo ñooñu amul sens
am réew boo ko bëggee yor da nga koy yor ci dëgg pas par parloo mais lii ma gis ci Sénégal par parloo gi dafa ëpp. billaahi léegi borom kalandoo bi ma indi léegi nii moom laa yelloo di kalandoo moo fi sës léegi ndoxuma taxi yaa ngi moom de kalandoo bi xam nga lu ma wax mu ne ma moom depuis am na góor gi dafa depuis 80 ans yàlla baax na rek lay dégg ku dem ba am 80 ans ñu lay wax yàlla baax na rek ci yàlla baax na rek ngay dëkk. Sénégal fan lañ lan mooy suñu problème ñun man nag néew ma kenn Mia mu def lu ko neex wala mu sol lu ko neex wala lii man intéressé wu ma jëmmi Mia moom intéressé wu ma mais góor gi di lijjanti chaque jour ñu bàyyi fii ñi ñu war a lijjanti ñun toog nañ fii Sénégal ñu invité bi benn góor jigéen mu ñëw fii ci Sénégal ne moom mooy défendre góor jigéen yi moo leen xeexal moo doon seen avocat ñu toog fi gis fi góor jigéen boo xamante ne bañ wanee yeneen image am ay robe la ci sol marié keneen yàggut mais yooyu doo dégg ñu wax ci parce que ñun yu amul benn importance li gën a garaaw yàlla li mu gën a rëbb ñaar yi bokk na ci fen ak mbiru góor jigéen waaye Sénégal moom léegi fen dañ koy fowe fen kii bu waxee lii tey bu subaa kee jël lële dem nañ ba léegi dëgg sax pour nga dégg ko Sénégal boo fenut tooñoo wala saagawoo wala waxoo yenn wax yi kenn du la fal kenn du la jox cër faw nga xas Macky Sall fële wala nga xas Ousmane Sonko wala nga xas Jomaay ñu doog laa jox cër ñu ne yow mii yaa mën a wax yaa xam réew mi yéen man Sénégal ban temps bi ñu am di ko sacrifier ci yenn kii yi ñu am leneen lu ñu waroon a def defuñu ko moo tax léegi loo ci gis même théâtre yi sax dañ ciy gis léegi dañoo dem ba xam nit ñi xam na nit ñi li ñu bëgg di leen wan image yoo xamante ne tey jii yu fracassant la loo xamante ne da nga koy xool sa bët di xalaat leneen wala ngay gis leneen fii ma dëkk nii ci Nations Unies di dale ci diggante Nations Unies ba jàmmalaay ay auberge kese la yéen caga yaa ngi fi di yor carte li jënti waleen caga yi da ngay génn léegi sa buntu kër léegi dañoo am benn caga mu yoro carte xale bu ndaw barki démb ki ma fekk fee ca buntu baar bi yàlla seede na xam naa yéen a ngi naan lu mu doon def ci buntu baar ba moo xam man la ma fay def man maa ko xam mais dama leen di wax ne nag 17 ans la am ay Jamra doo dégg mu wax ci yooyu de carte lañ yor carte di dugg ci auberge yi moom xam nañ ko de gars yi moom mi défendre yooyu sax auberge yi lañ wax de auberge yi ay auberge yi ngay fekk xale yu ndaw mu bari fii ci vallée bi ci géej gi diggante boobu yëpp ay auberge la genn wàll gi yëpp soo xoolee sax amuñu ay autorisation sàngara baa ngi nii fii ne gàññ ci Sénégal doo dégg ngeen di wax ci sàngara bi waa ji nee na ma baar bi nee na ma ba may def enquête di ci wax ak moom mu ne ma li ëpp ñuy ñëw ci baar bi fii ay musulman lañ ay jullit lañ ay Mouhamed ay Ablaye ay Moustapha ay Demba doo ci Jean yeeg Paul yeeg raar nga leen di dégg foofu parce que ñooñu sax même bu dee naa xam nañ fi ñu koy yemale seen biiri néeg ak seen biiri kër mais baar yi ngay dem yëpp ak restaurant yi yëpp ay jullit rek nga fay fekk yéen yooyu ngeen war a concentré wu jéem ko xeex jéem a xool nu diine ji laaj ngeen ne ci waaye déedéet temps wu Mia Guissé ngeen am temps Wally Seck ñooñu ngeen am seen temps di kaas guddi ak bëccëg TikTok baa ngi nii Sénégal boo fi génnee léegi dama jommi ibbi TikTok bi fekk ci ndaw si naan ku am sa 3000 ma defal la appel vidéo man appel vidéo bi damaa xamul nan la war a demee yooyu moo fi bari yéen yi ngeen war a kaas dafa bari de tax ñi koy def fii lañ dëkk caaro yi ngay dégg Pikine wala ñu yóbbu ko ci banlieue bi te fii lañ dëkk ci koñ yi fii lañ luye seen appartement yi ay xale yu ndaw sëyatuñu nekkatuñoo kenn nekkatuñoo yaay nekkatuñoo papa xam nga ñan la ñuy nekkal seen bopp te ñan ñooy fay appartement yi mooy góor ñii nekk fii sénégalais yi genn wàll gi ay borom jabar lañ
ngeen di toog di kaas bu ngeen yow ngeen wax ne waaw ji moom it ci la dëkk wala man qu'importe mais dama bëgg wax rek yi ngeen war a kaas dafa bari su dee yéen diine ji moo leen ñor te diine ji ngeen bëgg importer ci Sénégal pour bañ ñu wax fi yenn wax yi da ngeen di seet li jara wax ngeen wax ko. jàkka ngay dem rek si mu fesa daal ki koy sàcc ñan la ñan ñoo koy sàcc jàkka yi ñuy dajji ñan ñoo fay sàcc ay jàkka ngay dégg ñu daj jàkka yi ñuy toog imaam yi di xuloo ñan ñoo fay xuloo ay imaam di xëccoo ay keesu jàkk di xëccoo ay jiite ak li yàlla wax ci jiit yéen war a kaas dafa bari de mais yooyu yëpp da ngeen koy tënk bàyyi ko fi di wax yu ñàkk fayda yu amul benn sens. xam naa moo nekkee fii di wax di lim si bari sax day bari dama seetaan tey sànq nii benn émission ndeysaan ki ñuy wax Batoor soxna la woon ci Cheikh Béthio maa ngi koy nuyu de passage di ko ziyaare di ziyaare sama xarit sama soppe muy Aïda Diallo bu Cheikh Béthio jigéen ju baax ku mën def social ku noppi ku dal ku diiñ nag dafa bokk ci di nit ñi di wax yépp yow nga ne ci sa yoon rek di liggéey di def lu baax di xool li nga xam ne moom la askan wi bëgg nga necc jël sa doole di ko def ci askan wi jël sa doole di ko def ci néew di doole yi jël sa doole di ko def ci këri diine yi ak daara yi man xam naa ci dara ndax am na lu ma ci fekke yow de nekkoo fi di kaas sa ñeneen ci Jamra yi bokk ak ñooñu parce que yow yaa ngi liggéeyal suñu borom laa ngi liggéeyal diine ji tey ci suba bi may seetaan laa sànq rek dégg soxna Batoor mu lay sollicité di la tagg mu ne ñii kat ndekete dëgg dañ leen umpale man dama leen umpale woon ci lu bari dëgg rek laay wax xaw ma leen miinu ma leen ndaw si di wax ak sell gi ak dal gi ak tey gi ak yiw gi wax ju am solo mais nag gis nga àdduna moo tax jugement dafa doy waar fii la ñuy toog di juger ñenn ñi rek lu leen di wax soxna Aïda Diallo moom lu ne dégg naa ko ci moom man ba may dalee wax ci moom di moom de soxla ma dërëmam nag yéen ñi may seetaan laay wax heureusement que ba man Sénégal laa bëgg dajal Sénégal soxlawu ma dërëmu kenn parce que xalabu ma kenn néew ma ci rajo yi di xalamal kenn pour ma pare mu woo ma ci ruq wala léegi lii ku ko am téye ko maa ko wax xam nga lu ma soxla nga déglu dëgg ji may wax njariñ gi may wax keroog ba ma demee ca Mbuur fekk muy togg ay ñam di ko dajale di ko def ci ay barket di ko yóbbu ci ay hôpital di ko yóbbu ci ay daara yoo xamante ni dañoo suufe lool dund pour ñu lekk fa yenn lekk yi dafay jafe ñu war a dooleel kooku war ko jàppale waaye déedéet xam nga ñen ñoo koy xalab ñeneen ci yeneen këri diine yi taxaw foofu de di wax ne ñoom sëñ bi moo leen ñor wala sëñ bi la ñuy bëgg a défendre ndax jigéen du jiite jigéen ñi waaye fan lañ ko bind jamono jii suñuy wax xam nga lu ñuy wax dañ naan buñ déglee yenn xaddis yi for nañ ci xaddis yenn yi ne soxna si yonent bi moo ci doon moo wax lii dañ ko doon dégg waa léegi kon soxna Cheikh Béthio amul droit mu taxawee taxawaayu Cheikh Béthio soxna Cheikh Béthio mi fi doon def jëf yu baax yi mi fi yor taalibe ëpp fi ay taalibe te nag li ma ci jaaxal mooy soxna si ñuy xeex Sénégal ba mu daj kenn ëpp ko fii taalibe soxna Aïda Diallo Sénégal laa la wax ñi fi rëy rëy lu taalibe rek maa yor ñee ñi kenn ëpp ko fii taalibe kon ñooñu dañ koy topp ci air bi wala la topp ñu ko ngir leen de dañoo gis ci moom yiw ak yar ak am teggin ak jox cër sénégalais yi ak jox wàccuwaay boppam ak ñi mu àndal xam naa ñenn ñu ngi toog naan kii de am na lu ko Aïda Diallo defal dégg naa sax keroog ba koy Oustaz Modou Fall di defaan ma dégg lu ne ñu wax ko ci ba pare Sénégal nag li may wax ci calte gu bon gi saa booy taxaw di défendre wala ngay dugg ci yenn kii ñu commencé di la génneel ay mbootu démb
maa ngi génn benn waaye muy génn naan Moussa Modou Fall yaa fi xoolal lii ba ngay woote kee ba ngay vocal ndaw sa fee ba ngay dem doxaan kële seen yoon nekku ci fii kum neex doxaan kum neex làng kum neex ut keneen ku la neex dañ koy tere dañ ko tere da ngeen fan lañ ko bind ñu ne fii dañuy bañ ko doxaan dañuy bañ ko kii ñëpp am passage fii kuy dund ci àdduna ba ci président de la république fi nekk am na passage ba ci yenn kilifa yi fii am nañ ay passage ay yàlla ak suturam fii ku fi sutural nit rek yàlla sutural la parce que ñun yàlla dañoo sutural démb toog a ñëw ay Sénégal moom yàqu na ci wax lu dul dëgg ci ay fen ci ay jaxase yoo ci gën a pire nag mooy ñi fi jiite ñoom nekk ñu lenn lu dul tëj tijji seemuñ seet solution Sénégal beneen solution de xool dund bi ni mu mettee xool situation sénégalaise ni mu duré ñu topp ci diw lekk na fee wala di ni yéen bu dee alal jooju wala milliards yooyu ngeen di xaar pour tey jii développer Sénégal di ngeen ko jeex a jot parce que ñun loolu defoon nañ waroon ngeen am beneen yittey temps lijjanti leneen lu dul ay di xaar ñoo xamante ne fi mu ne nii actuellement dañoo jël alalu réew mi man ku jël alalu réew mi dama ko wax fa laay tëje tëj leen ko ba damm caabi ji ci biir alalu askan bi la jël moom laa débuté te moom laay tëjewaat alalu réew mi ku ko jël nga bokk feek nga bokk feneen fu mu mënti doon te yéen it ñii nekk ci réew mi ngeen bàyyi xel da ngeen fiy jóge suba ku ci lu ci waaye def ñii ñu def nii noonu lañ lay def rek wasalaam salaamaaleykum.